asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bokk julli di ñu ngi leen di nuyu di ñëw ci seen rubrique bu bees bi ñu tuddee Serigne Babacar Sy nee na tey nag ñu andil leen benn wax bu mu wax moom Cheikh Al Khalifa radiyallahu taala anhu borom bone carré bi dafa wax ne ku la matul nawle matula noon muy wax boo xam ne wax bu am solo la sunu jàngatee wax boobu Serigne Babacar Sy wax danga koy dëppale xasidaam boobu mu doon wéy Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu bayit boobu moo firi wax bi dafa ne xalli sabila anil ahbaabi munsarifan in lam tasir watrukanna man saara li biini sëñ Babacar Sy dafa ne ku demul daal xalli sabila dégagel yoon bi ku amoon fulla la moom Serigne Babacar Sy mu ne dégagel yoon bi bàyyi ma dem bàyyil ñu dem ci soppe yi ñooy lan ñoom Seydi Hadji Malick ñoom Cheikhu Tidiane ñoom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom Cheikh Omar Foutiyou Tall ñooy ahbaab yi waaw mu ne in lam tasir bu fekkee demuloo waaw boo demul dégagel yoon bi watrukan na te nga bàyyi man saarali bii ni ñi jëm ci wàllu ba ñoom ñu dem comme yow demuloo bàyyil dëgg-dëgg ñi bëgg a dem tamit ñu dem xam nga wax boobu wax bu am solo la sëñ Babacar Sy ku amoon volonté la gis nga ba muy doonu Cheikh Sidil Hadji Malick ci koo xam ne ci l'âge de 37 ans nga am ko mën ci am dono bu doy ni uutu Cheikh Sidil Hadji Malick kon kooku ndaw la ci nun ko mën a waxee ndaw la ci âge waaye nag ci xaqiiqa moom waliyu kamal volonté boobu nag mu amoon moo tax mu daan wax ne ku la matul nawle matula noon waaw bari na koo xam ne sa àdduna yaa ngi ci tardé nit ñi def nañ ma lii wax nañ ma lii loolu rek moo la tardel moo tax nit bu nekkee ci dëgg dafay xam ne ci dëgg la nekk te continuer yoonam waaw parce que am na ci koo xam ne boo ko toppee da ngay tardé loo tax ñuy wax ne borom caqu jamaa day moytundiku borom baatu neen moo tax mu wax ca bayitam boobu ne tabaarakallaahu dégagel yoon bi xalli sabila anil ahbaab yi nga bàyyi soppe yi in lam tasir boo demul mun sarifan wal bëtikul te dem bëggul dem kenn forcé wu la kaay ñu dem ci Seydina Cheikh kaay ñu dem ci yonent bi mu ne watrukan na man saara li biini da nga bàyyi ñi nga xam ne ñu ngi jaar ci yoon wi ñoom ñu jaar ci yoon wi moo tax ku ànd ak Serigne Babacar Sy da ngay nekk nit ku am volonté xam li nga bëgg boo xamee li nga bëgg rek am sa volonté am ci sa fulla bañ a dugg ci ay détails boo ko defee moo tax moom damay wax ne ay waxam ñun ñëpp dañ ci war di jàng fu nu mën a toll ci sunu état bu dund rek Serigne Babacar Sy doy nañu référence ca loola ca fullaam ca jàngaleem boolewul woon dara ak wax waaw wax bu fekkoon ne ci la nit di seddu kon nga xam ne kon Serigne Babacar Sy du seddu boolewul woon dara ak wax Serigne Babacar nitu jëf la woon waaw nitu jëf la woon bu jëfee rek nga xam ne jëf na waaye ku néewoon ay wax la nekkul woon ku bëri wax ku amoon caractère la kenn du ko dégg ci détail kon nag yow mi wax ne Cheikh Al Khalifa moom laa bëgg yow mi wax ne Serigne Babacar Sy mooy sama lépp yaa ko wax jàpp naa ne doomu aadama moom lépp loo xam ne wax na ko rek war naa gëm dëgg-dëgg li nga xam ne moom la wax te nag ku am kilifa goo xam ne mat na kilifa jàpp naa ne booy roy war nga ko roy ci waxam wala nga roy ko ci jëfam Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy daf doon wax ne mbokk yi ku am kilifa mu ne du gàggantikoo ci mbedd ku am na kilifa gu doy ni Cheikh Al Khalifa radiyallahu taala anhu
mu bind lu kenn bindu sëñ Babacar Sy jëf na lu kenn jëful nga am kilifa gu doy noonu jàpp naa ne boo demee bay gàggantiku war ngaa seet kilifa ga fa mu tegoon tànkam nga jéem fa yewit teg fa sa tànk kilifa gi nag fan la tegoon tànkam kon problème boo am ci àdduna rek war ngaa seet problème boobu kat lan la ci Serigne Babacar Sy waxoon ñu ne la Serigne Babacar Sy de waxoon na ne ku la matul nawle matu la noon koo xam ne faalewul tarixa koo xam ne respecté wul sunu mag ñi kooku boo demee fa tabaarakallaahu ba def ko nawle may ko sax mu accès koo xam ne waru ci woon yegg ak yow xam nga ne yow yaa ko may la mu yeggsee ci yow ku la matul nawle matu la noon loolu la Cheikh Al Khalifa radiyallahu taala anhu wax kon ba beneen yoon ñu indil leen beneen jàngatu Cheikh Al Khalifa seen mbokk Oustaz Socé Ndiaye la woon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yaakaar ba ñëw fi yow du ko recoote ku la xam dootu gëj fi yow yaa dina jaay mbay ku la xam sooya boo dalal soo fit loo deet mbay ku la xam sooya boo dalal soo fit loo deet mbay ku la xam sooya boo dalal soo fit loo deet ragal mbiri lislaam lay daa yaa yor dina jaay lislaam beel afal taral sunu yaakaari buumi xol ku la sës sooya boo fetal yaa deer jaay may ku la sës sooya boo fetal yaa deer jaay may ku la sës sooya boo ni tuy yaa diina jaay may rek la xool doo xooli leneen ku la daj doo lamb leneen te ku la bay doo mën a kaneen yaa diina jaay